xam naa di nuyoowaat bu baax rek te bëgg a waxtaan ak mbokki sëñ daara yëpp di ñaan rek ñu gën a bennoo boole seen bopp ci genn buum. aoudu billahi min shaitaan rajim wa atihu llaha wa rasulahu wala tanazahu fa tafsalu wa tasaba rihukum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al-ismi wal udwan innama al-mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. rawatina ñu bokk benn liggéey te mooy liggéey bi gën ci liggéey mooy jàngal Alxuraan ba xam ko di ko xamle muy mécc mi gën ci mécc yi. ma jàpp ne kon àdduna boolewu leen, alal boolewu leen, waaye pas-pas leen war a boole. te pas-pas nag ku ci ne xëccoo wala ŋaayoo wala xiiroo danga ko war a weesu. ma gis kon kon jot na ñoom ñëpp ñu boolewaat seen bopp toog waxtaan. donte kuréel yu bokkut dana ci am, kuréel yooyu boole seen bopp ci biir kuréel bi ba doon benn. kii aw fee di wax le, kii aw fee di wax le, kii aw fee di wax le. dégg naa ci audio yoo xam ne day mel ni tudd nañ si Muntaxa ñu di ci teey si Muntaxa nee na nangam ak si Muntaxa nee na lii loolu ñu di ci teey lool bari na loo xam ne moo ñu ngi koy wax te yëggu ko yoonam néew ci xamu ca dara. li ma jàpp ne daal moo mat a bàyyiwaat xel bu baax. am na benn vidéo bu ma yónnee woon ci groupe bi sax Dakaractu ñëwoon fi daaw yaakaar naa daaw ci koor gi la wala du ko sori dima laaj mbiri daara yi moo joxe ci samay gis-gis. waaye li ma leen di farteewu dëgg nag fu mu jotee ma wax ko dama jàpp ne war nañu organiser waat bu fekkee état mënu cee dugal loo xam jàppale nu it ñun waa daara ñëpp ñu àndaat ba organiser waat xam ne jamono dafa am lum laaj. nuroog sa jamono wàññiwut dara bu fekkee sariya bañu ko, ngor bañu ko, nuroog sa jamono wàññiwut dara. kon damay jàpp ne lépp loo xam ne fépp foo xam ne ñu ngi fay fiir nañ koy moytu bu baax. jéng wàññiwut dara waaye na dem ba mënta ñàkk te boobaa nañ koy suturaal. te it jëmay jàpp ne sax jamono nga koy bëgg a weesu ndax yiñ ko mën a yare gone te doo ko jéng bari na te booba xëy na amuñu woon menn pexe. ku am pexe mën a tëj gone gi ci daara ji ba du génn te lekk di ko fekk nga di ko def. alxuraan force wuñ kenn ci nga mokkal ko, xam ca loo jaamoo yàlla lañ wax, waaye force wuñ kenn ci nga mokkal ko. ñenn ñoo ko war a mokkal ngir di ko téye mu bañ fee jóg te mokkal ko yëmut ak bañ koo mokkal, waaye néew nit ki dañ ko forcer mu mokkal ko. te am na xel yu ko attunut, am na bopp yu ko attunut, am na dënn yu ko attunut. kon li am solo mooy ñu fexe ba organiser waat ba nga xam ne ñëpp dañuy ànd nangu balaa kenn jàngaleeti ñu am formation buñ lay defal, barabu formation école wala nuñ ko mën a tudde, waaye lu ñëpp di ànd lay doon, lu ñëpp di d'accord lay doon. bu ko defee ñañ fay teg di ñoo xam duñ jeng te danañ xam li ñuy def bu wér te dëggu yàlla rek tax. jàngalekat bi jógee Saalum jàng na ca daara ja mokkal na waaye xamul réalité yi am Dakar wala yi am Touba wala Mbuur wala yooyu. ka jóge Waalo noonu, ka jóge Kajoor noonu. waaye bu dikkee lii njëkk a def mooy xool am njàngam ba xam ndax njàng liin wi mën naa changé wala déet. parce que nit boo xoolee nag am na njàng liin ni ñuy jànge alxuraan noo xam ne mënoo ko tudde nen teew nag alxuraan moom noo ko jàngee dana barkeel waaye nag gënut. ma joxe misaal rek njàng da ngay mën ne warsh la wala nga ne xafs la wala yeneen façon yi ci des waaye ci àll bi boo xoolee li ëpp ci niy jàngalee dañ cee sonnut ngir xam ko waaye mënu ko tuddee nen fi ne. mi ngi mel ne nga ne xoola awalaw jitukum wala nga ne xoola aw nabbiukum loolu amut wala fi ko tàmma def rek waaye kenn xamul noo ko tudde
liñ xam mooy xoolaa walaw di Warsh wala nga ne xaala a walaw di Hafs ak yu mel noonu ak yu mel noonu ak yu mel noonu. li ma bëgg a wax mooy fi jamono toll ak lim laaj waroon ñu am ñuy former jàngalekat yi bañ xam ne Warsh lañuy jàngale ñu respecté sarti Warsh, wala ñoo xam ne Hafs lañuy jàngale ñu respecté njàngaleem Hafs, te bañ a ne ci diggante bi wala nga jàngale loo xam ne buñ la laajee lii lu mu doo ko mën a wax. bu loolu jàllee gone gi bu dee gone gu góor ñu jàngale loo ñu jox ko ku góor mu di ko jàngal, bu dee gone gu jigéen ñu jox ko gone gu jigéen mu di ko jàngal. te it ñuy moytu gone gu dem ba dëgër door di jàngi, surtout góor di ko jàngal. borom fukki at ak juróom door dugg ci daara ji di dikk ci yenn melo yi mel na koy jaayu ne ci daara ak seytaan yi di mu baree doole ka koy jàngal di gone gu góor goo xam ne toll na ci moom it di waxambaane te amul jabar. loola mën naa waral seytaane am fu mu aw ba mën koo def loolu naqar yàlla. waaye gone gu ndaw gu xamagu dara di juróom benn at jëm juróom ñaar kooku moom lañ war a dalal boo amee fukki at ñu jàngal ko liggéey. waaye dem ba am fukki at ak ñaar fukki at ak ñett door tàmbali dugg ci daara ji nga xam ne ak ñangu ca la lay fekk, loolu dana sookale yu bari. kon lu ne dafa am waxtu, dal daa am waxtu, jàngi liggéey am waxtu, sëyi am waxtu. gone gu góor gi itam na ko góor ñi jàngal, gone gu jigéen ñi na ko jigéen ñi jàngal. waaye formation boobu buñ formé nit ki ku jigéen ki ku góor ki ku ne nañuy jàngalee ci njàngale yi yu aw yoon, benn muy Warsh wala muy Hafs. te Warsh gën a not sax ci suñu réew mi bu yàggul lañ fi indi Hafs yaatal ko fi ngir roy naar yi. waaye noonu Malik mooy sunum ngir, Warsh mooy sunum njàngin. Maroc gi nga xam ne ñoo ko bokkoon téye ñoom ña ngi ceeg mooy ba tey te caaxaane wuñ ko. ñun ñii rek ñooy cigiñ cegeñ ne fee waaye formation bi daal mooy lii gën di farat former gone yi ba nga xam ne bala ñoo jox kenn licence muy jàngale dañ koy natt ci wet yëpp, ci mokkalam, ci niteem, ci yërmandeem, ci li xawma pédagogie lañ koy tudd xawma ci xam ni muy jàngalee ku nekk mu fekk la ci saw melo ak sam xel jàngal la ci. mbooloo mi mën naa bari waaye ku nekk dafa am liñ naan ak jur lañ mën fa wenn yar ñoom ñëpp sàmm leen ci. waaye nit moom ku nekk ak yetoon koy sàmme. waaye mbooloo mooy jàngal, da nga taxaw di leen jàngal ñoom ñëpp, waaye da nga xàmmee gone yi gone gu ne nga xam fa nga koy aw ba dimbali ko ba defar ko. waaye kii jàngale dafa war a doon ku yaatu dënn, ku bari yërmaane, ku mën a naxante, te bu ful la jotee mu def ko, te bu yar mu xam na muy yare, xam ni muy dóore te muy sore. ndax nit boo ko yàggee dóor ba mu dërkiis day yàqu, jikkoom day yàqu, dara du ko safati, booba kenn du ko mën a defarati. kon xupp lañuy jëkke xupp lañuy jëkke bu xupp amatul njëriñ nga dóoru dóor ndànk te xam te ngay dóor, yar ba bañ a am ay càpp-càpp yu koy gaañ. yar su ndaw ngay dóor ko ci digg gannaaw ga itam bañ a ne ca wet ya wala ca mbagg ya, foo xam ne boo ko fa dóoree dana metti ci moom ndànk te du ëpp. bu ëllëgee bu matee yokk nga yokk ko, bu naree ëpp loxo nga bokk. te yëpp am na ay xeeti yarin yoo xam ne mën na koo jiitu ba dóor sës nga dóor a dóor pineeg taxaw doo ko def ko yoo xam ne dana tax mu ragal. waaye dóor moom dañuy mujje. jéng nag moom jamono ko laa jotut, néew ma wërta am ndax ku ne yaa xam na ngay yare, waaye jamono laa jotu ko de. te it am na ci loo xam ne kuñ ci teg bët ba jàppale ci da nga naqaree layal lool. ma jàpp ne daal loolu lu mat a waxtaane waat la, seet nuñ koy wàññee buñ ko mënta bàyyi itam. ndax jamono jooju ko doon def jamono jooju mu bokkut ak ji rek. jéng nañ ay kilifa ba tàyyi, man mi gën a ñàkk solo jéng nañ ak takkusaan te booba damaa génn kër gi rek ajjuma di julli ci ñu ne damaa taxawaale ci boole ma bañ jikkee mu jéng ma takkusaan lañ ma jéng ba timis ñu dindi ko saa bàyyi ma jéng suñu son bi moom suñ tuba. kon jéng man néew ma wari su ko def, waaye jamono jooju daa bokkut ak ji. convention internationale yi ñu def ci àqi doomu aadama dafa diis te dafa matale réew yëpp. léeg-léeg sax ñu ne dañ ko beral Sénégal, déedéet. Sénégal daa bokk ci réew yi ko signé ñu ko bañ, ndax droit de liñ naan droit de la femme ak droit de l'homme. waaye yooyu yëpp xam nga li ci am solo mooy
naxanteeg nit ki li sëñ bi ne bien di ayaali bi dee bukkaay li sëñ Saliou daa yore loolu ku ko mën a am moo gën lépp di nax gone gi di nax gone gi ba defar ko di nax gone gi di nax gone gi ba yar ko di nax gone gi di nax gone gi ba jàngal ko ba mokkal te doo ko dóor loolu nag jihaad la jàngal nit ba mokkal te doo ko dóor wala dóor yu bëri jihaad la ndax teel a saafaraa ko dóor rek daa yomb waaye di naxante muy metti ngay naxante di ko wëlbati ba keroog ngay am li nga bëgg loolu mooy jihaad ji moo tax mu metti loolu nag sëñ jaar yëpp war a ànd donc yëpp war a ànd def benn wut groupe boo xam ne bu leen état jàppale wut ñu jàppale seen bopp nos seen bopp ba am formation boo xam ne balaa kenn jàngalee te ka jóge Saalum ka jóge Jolof ak fu mu mën a doon ndax fi ne boo demee Dakar da ngay gis ku dikk rek dal ubbi dara mokkalut yaruwut jubut tuddi boppam ab sëñ daara ña xamut duñ xam na wala xamut duñ xam jub na wala jubut ñu fab seeni doom jox ko am na ci ñoo xam da ngay xëy ba ngoon ci mbedd mi nga leen di gis ñu yori pot di yalwaan ñooñu fu ñu amee temps bu njànge te ku leen gis nag jéñ ko daara daal ne waa daara ngi te fekk daara yi am na ñoo xam ne amuñ kooku jot bu njëkk bu mun ñoo ñàkk yalwaan du ñuy dunde lañ yalwaane waaye duñu yalwaan ngir amum xaalis ñoo ña ngay liggéey buñ xëyee bu dee nawet ña ngay xëy bay bu ngoonee ñu jàng marax jàng njël xëy dem tool loolu mooy aaday njàngum àll bi ñi ci taax yi ñi ci néegut internat dañu di yalwaan loo ngir luñ mën a dunde rek waaye am na ñoo xam ne commerce lañ ko def te loolu nag dem na bay bëgg a yàq lu baree bari loolu nag dellusiwaat ci waxtaane ko toog waxtaane ko fexe ba mu nuroog jamono la ci mënta ñàkk ba mënta ñàkk buñ mënta ñàkk jéng ñu di ko nëbbu di ko suturaal waaye bàyyi ko ne mu yorub jéng di law yi ne ci mbedd ma di dox taseeg ab journaliste wala mu taseeg ab gendarme bu ko defee ñu daal di koy boole ñu daal ne sëñ daara sàng moo ko jéng ñu daal di koy yóbbu filmer ko wane ko mu doon coow lu dul jeex loolu lu ci ab sëriñ man ab sëriñ bu fekkee buñ la jàppee mu jóg di wax bala ñu laa jàpp lam lay wax da nga koy dégg te dégg ko xel te bañ ko dégg xol ndax loo wax ñu ne ah état bi lay faral wala lii wala day politique wala nangam déedéet ku ne xam na ne fu dëgg jot ñu wax ko waaye doxin wii moo mat a changé doxinu daara wii moo mat a xoolaat nuñ koy defee te toog waxtaane ko waaw ñun ñëpp ñoo bokk di doomi daara waaye jamono ju ne lam laaj da nga koy xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu